asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ba léegi rek ñu ngi ko ànd ak soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café ci gitaayu fukkeelu fan ak ñett ci weeru koor gi édition 2025 ñu ànd kook Ahlu Café TV ngeen gis noonu nag xale yi café ga nekk noonu si njiital jëwriñ Serigne Dame Café ginnaaw bi nga xam ne ni café gi noppi na rek ñu di ko tànq di ko def ci bagaanu café yi ngir mën ko yóbbu ci li nga xamante ni moo di commission yi gis noonu jëwriñ Serigne Dame Café fekkook Serigne Lamine macha allah mi jàmbaar mi njiital xale yi café gi nekk noonu ci kaw machine bi waaye ku ne xam ne ne liggéey bi moom saa su ne nii lay amee rek fii ba koor gi jeex ngeen gis noonu rek machine bi nekk noonu waaye nag xale café gi nekkoon jël si café yi nekk noonu nga xamante ni café yi dañ koy jël si ngir yóbbu ko ci li nga xamante ni moo di commission yi ndax ku ne xam na ne waxtu dog moom daanaka lu ci des bareetut ba tax na fu ne la nit ñi bawoo di ñëw waaye nag suñu mbokki Baay Faal nekk noonu nga xam ne bu ñu indee li nga xam ne moo di ndog yi rek dañ fiy jaar tudd yàlla waaye nag Sëñ Daam Café xel leen café gi nga xam ne mooy sëriñ ca borom Tuubaa bi ñu daal di barkeelu daal di sant tey gërëm daal di delluwaat ba subaateeg jàmm ñu leen jaajëfal bu baax a baax waaye ku ne xam na ne commission bi ñooy garde li nga xam ne moo di collation bi ak pain bi waaye nag ngay gis noonu rek bisaab bi nopp ñu di ko takk ngir fas yéene bu gaa yi toggee ci li nga xam ne kulaar yi rek ñu mën leen koo jox ñu leen jaajëfal bu baax commission boobu waaye nag Ahlu Café pain suñu yiital suñu yaay la wax soxna Maguette Sow suñu yaay Mame Boussa Nguer ak jëwriñ Baye Talla Gueye ñoom tamit ñoo nekk noonu ginnaaw xam mburu mi ñu ngi koy soos waaye nag di ko dagg ngir fas yéene koo jox Baye Talla mu séddoo ko li nga xam commission yi waaye nag ku ne xam ne nag Ahlu Café Touba yokk ba nekk noonu suñu yiital jëwriñ soxna Fatou Diagne suñ naar jenn suñ xaadim suñ maam Thierno Ndiaye soxna May Bousso ak maam Diarra Mbacke daanaka bu ñu leen liimee rek danañ mën a yóbbaale mbokki taalibe yëpp ñoom seen mbokki taalibe ñu ngi toog tiim seen i kaas seen i mburu di taaxiru li nga xam ne moo di waxtu bi incha allah ngir ñu amal li nga xam te ni moo di dog bi waaye ngeen gis noonu rek mbokki taalibe yi nekk noonu leen fàttali rek gis ngeen daayira bu am solo bu nga xamante ni ñoom tamit ñoo nekk nga xamante ni ajjuma la ñuy ñëw muy daayira bu ñu baax ñu bëgg lu baax nga xamante ni moom ñoom bu ñëwee ñooy ànd ak labraar setal fi nga xam ne moo di kër Sëriñ Tuubaa yi waaye ñu organisateurs yi nekk noonu Baye Fall Mbay ñoom tamit nekk noonu ñu leen jaajëfal bu baax a baax leen tàllal loxo bu baax ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi ndax ku ne xam ne ne liggéey bi moom du benn fan du ñaari fan du ñetti fan du ñeent fan du juróom weer la kon nag ñu ngi ciy dagaan mbokki taalibe yi lu waay am rek ci addiye suukar saako suukar xaalis lépp rek lu ci waay am rek barkeel ko boo ñëwee kër Sëriñ Tuubaa bi fii ci pale bi soo laajtee rek ndaw yi nga xam ne ñoo fi nekkal soxna Maam Issa wala soxna Maam Issa incha allah di nga ko mën a jot ngir feeñal sa addiye waaye soxna bu sa nekk noonu di jàmbaar tamit ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax waaye nag mbokki taalibe yi nekk noonu ni invité yi nga xamante ni moom ñu ngi toog tiim seen i kaas ak li nga xamante ni mooy baax ci ndogu ngir waajal ñu gis noonu rek ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax leen ñaanal tawfeexu sëriñ waaye nag sunu yaay Fat Diagne nekk noonu di jàmbaar yi soxna Maam Issa Mbacke di jàmbaar lool ñu koy jaajëfal waaye commission sécurité yi ñoom tamit ñu ngi nii ndax ku ne xam ne dañuy bañ liggéey bi débordé moo tax fu ne lay sécurité yi ne ngir bañ liggéey bi am surxu waaye nag gis ngeen organisatrices yi toog noonu ginnaaw xam ne sidd nañ lépp rek toog ñu tey taaxiru la waaye ngir amal li nga xam ne moo di waxtu dog bi kon xam ne ne moom dog moom daanaka minute yi yow moo ci des waaye nag sécurité yi ñoo faree fi nga xam ne fi la soxna Maam Issa Mbacke nekk waaye nag ku ne xam ne ne lal yi mucc ay bi ñoom tamit nag ñoo faree fii nga xam te ne fi la soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café ne ngeen gis noonu invité yi toog noonu nga xam te ne moom ñu ngi tiim seen i kaas seen i mburu ak lépp lu baax ci dogu ngir taaxirlu ak ngir amal li nga xam ne moo di waxtu li nga xam ne moo di waxtu dog bi kon ñu ngi jaajëfal ñëpp leen sant te di leen gërëm waaye leen tàllal loxo baax ci liggéey bi nga xamante ni moo di liggéeyal Serigne Touba bi nga xamante ni soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café mi ngi koy def jaarale ko ci li nga xamante ni mooy jaamu yàlla yi ngi gis noonu rek mbokki taalibe bi ba léegi ñu ngi ci lal yi ndax ku ne xam ne ne moom waxtu bu ne moo def ngir ñu amal li nga xam ne moo di dog bi waaye gis noonu rek fi nga xam ne fi la soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café nekk soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café bintam Serigne Modou Fatou Khari Serigne Modou Fatou Serigne Massamba ñu di ko ñaanal baax a baax mu yàgg fi loolu te ànd ak wér dëgg fa yàlla liggéey bi mi liggéey Serigne Touba jaar ko si jaamu yàlla yi am na solo lool waaw ñu ngi koy jaajëfal bu baax di interpréter rek mboolem ñi nga xam te rek ñooñu seetaan saa su ne képp mi nga xam te daal bëgg nga jëfal yàlla daal ñu ngi lay taalal loxo bu baax ci liggéey bi nga xam te ni soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café mi ngi koy def durant li nga xam te ni moo di weeru koor gi fi nga xam te ni moo di résidence Xaadimu Rasuul bi nga xam te ni moo jàkkaaroo li nga xam ne moo di jumaa ji jàkkaaroo li nga xamante ni moo di jumaa ji ngeen gis ni rek liggéey ba léegi rek comme ni nga ko baaxoo amale saa su ne rek mbokki taalibe bi moom waxtu bi jotee ñëpp seen xel du jëm fenn fu dul résidence Xaadimu Rasuul fekk fi ñi nga xamante ni moo di ndaw yi nga xamante ni ñoo nekk ak soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café ñu daal di leen dakk wiir teg leen ci li nga xamante ni moo di lal yi berne leen ci berne yi nga xamante ni soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café Touba moo koy def warloo ko mbokki taalibe yi nga xamante ni ñooy jugee fu fasanti ko nga xamante ni buñ jugee ci xasida yi ñenn ñi nekk ci li nga xam ne moo wër jumaa ji waxtu dog bu jotee ngir ñu dem seen i kër day jafe ba tax na day jaar fii fekk fi ndaw yi soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café ñu taxaw leen nu mu waree kon ñu ngi jaajëf lu baax soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café di ko ñaanal bu baax mu yàgg fi loolu te ànd ak wér